Yeah. Represent Kempe Corner. Yeah. Sana ulela. Yeah. Yeah. Sana ulela. Yakala amon ci yow jël joxla goné la won jëlna xol bi joxla ya ma di gon yow aljana seyel la ba ñepp nawla c'est si revene sa parena dag na yow wo di la gëna bëgg ta wo yow wo di ma gëna dëdd falé to ma sax légui dogu neub bu melni mbëgë gi ngay woté mom tu dëgg lu waral bi sans ma di xul rek di no no ya don sama pass ma amitu ma la no no wo jigen bi mbam du jam ya sana ulela bu ko teur bu ko saga may ko jam ya sana ulela de ko ray di ko fon may ko jam ya sana ulela sana ulela sana ulela wala fu ñu mujje do xam bu de bo jege di do ni sa kin si kër gi dafa ñaaw ariri de man ak yaw nga bay fi njaboot ne ma caaw séri wax ma lan mo xew du baraag du kër man ak yaw jigéen di mbaam du jaam yaw sana ulela bu ko dër bu ko saga may ko jaam yaw sana ulela di ko raay di ko fon may ko jaam yaw.